jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal émission bi mooy dalal jàmm salaamun ya salaam yonen alhamdulillahi wasala abada ala allazi bihi lana alhuda bada seydina muhammadin wala ali wa sahbihi zawina walil wali barki cheikh ahmadou bamba khadim rasul suñu mbokk internetu Dakar Instant ñu ngi leen di jaar bu baax a baax na ma leen ko doon waxee noonu laa leen koy waxee waat nee naa leen yéen ñun ngeen am te ñun ñii tamit yéen lañu am ñu ngi waat ci seen émission dal jàmm tey dafa dalal ki nga xamante ni buñ koy tagg buñ neexee ñu ne ko Balla ak Maram Aïssa ak Sadio ndax nag maamam moo bañoon ca bañu kaay ga xotti màggal Touba tubloo buur siin ramloo mbaaxaan kan la ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom isa katabtu taz arshul baahi kooku la ñuy wax muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Moustapha Imam waaye nag mu ngi feggoog xaritam léppam ki nga xamante ni moom lañ tuddee Cheikh Ibrahima Fati Ndaama la ca daaru muy maam Thierno Diop xitma ñuy jaaraat bu baax a baax te ku ci nekk xam na ni ñu ngay waaj lan la ñuy waajal bis bi nga xamante ni nag wax dëgg fa yàlla mooy génn jigéen gu am màggal muy soxna Jaaratullaahi dëkkaale yàlla gi xamaa damay def ni ziar maam Thierno Diop ba noppi borom daaru. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi lay fay ab nuyoo di leen nuyu yéen waa Dakar Instant di am mbégte lool nag ci dalal gi ndax yow ci kër gi nga bokk. te lépp benn la rek. tey ku ne xam ne taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nga ko ci liggéeyal ku tedd gi. loolu itam am nañ ci mbégte mu rëy. ci bokk ak yow jotaay bi ak fas yéene ànd ak yow waxtaan wi. di lépp luñ fi wax it ñu ngi koy jëlee ci ndigalul sëñ Cheikh Imam ni nga ko waxee. moom mi nga xam ni at mu jot mu def ay wàccaay yu am solo. jëmale ko ci bisub maamam ju tedd jooju yi nga xam ni moom la ñëpp yaakaar muy maam Jaara. jërëjëf am nañu mbégte lool bokk ak yow jotaay bi. macha allah maam Thierno Diop ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax waaye ku ci mel ni soxna Jaara maanaam liggéeyam dafa am solo lool te maanaam nee nañ fan wu guddul yeeyaay. waaye digganteem ak tout tànkam bu yeeyaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen diggante ban siru moo ko laloon. waaw jërëjëf muy lu am solo ndaxte dafa am loo xam ni ñu bari xëy na dañ ciy bañ a xuus ngir jàppe ko rek xar baax. te du xar baaxi kese. ndax yàlla ku mu jox ku ne maanaam yàlla jékki-jékkiwul am na lu muy maye am lu muy jaaye am na loo xam ne ci coobareem la koy maye. am ci lool faw nit ki day jëf mu doog ko jox. maam Jaara nag liggéey bi mu liggéeyal yàlla di liggéey bu rëy loolu moo sabab ba yàlla jox ko Serigne Touba. jaarale ko ci moom. ndax mel na ni Serigne Touba loolu muy ñaan ci téeréem yu bari wax ak yow sunu borom. yàlla na nga yërëm xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yërmande jooju boo xoolee dunduk Serigne Touba ak njariñ li mu am. dafa mel ni moom ci jëmmi boppam mooy yërmandey xeetu yonent bi maanaam ñaan googu muy ñaan moom ci boppam mooy yërmande jooju. ndax boo demee Mbàkke ci Mbàkke Bawol mag ñi dañoo mës a gëm ni diggante Mbusoobe ak Mbàkke ak Njatara ak ñu baax ñooñu nga xam ni ay famille yu bari la ñu bokkul waaye ñëpp bokk doon ay askan yu baax. dañoo mës a yàgg di daje di jàngal Qur'an. di daje di jaamu yàlla. di dunde seenu ñaq. di jàngale xam-xam. waaye ñu mës a njortu ni du ñàkk mukk ni jamono mel. suñ borom wàccee koo xam jëmm joo xam ne day doon yërmande daj kapp. adduna bépp. doon yërmande lamboo njariñ lu fees dell mën a jariñ ñëpp. ñu mas a njort ni itam. yàgg ñaan itam ni bu loolu di am yàlla na feeñee ci ñoom.
loolu sax Serigne Touba firndeel na ko ndax daf woo na Serigne Cheikhou Bousso Serigne Cheikhou Bousso mooy taawu sëñ Bousso bi ak sëñ Mamor mu moom soxna Jaara mii di magam ni leen la ngeen nekkoon ba ma feeñ ci seen biir sax leen ca bu leen ko baax lañ nekkoon nag mooy lii mu wax nga xam ni askan wu baax ak yàgg guñ yàgg ci mbaax moo sabab ñu daal di Serigne Touba feeñ ci seen biir ndax Serigne Touba mel na ni sunu borom bu doon ni lu mu waaj la loo xam ni yàgg na ko bi jamono yàqoo rek yàgg na ko bëgg a wàcc waaye dafa mel ni dafa xool fépp donte ni am na barab yu bari yoo xam ne ay mbaax nga fa woon waaye moo gis ni askan woowu kenn ëppalewu leen ci sell ci ñoŋ ci lépp lu dul noona mu wàcc ko ci seen biir te loolu ku xam seeni maam ndax la dalee ci sëñ Maam Mor Anta Sali ba ca maam Habibullahi mi ko jur ak Muhammadul Xayri mi ko jur muy maam maaram ak Habibullahi ma jur maaram ba ca Muhammadul Kabir ma ko jur ba ca Sahid ma ko jur ba ca Xusman ma ko jur ba ca Cheikh Mbacke moomee di seen maam ñooñu ñëpp fi mu ne ay jàngalekat lañu woon ñoom ñëpp te ñooñu ñëpp fi mu ne jihaad ju rëy ak yàgg jàngale alxuraan ndax maam Habibullahi mi gën a jege rek nga xam moo jur waajuru sëriñ bi di caatum maam maaram jàngale na ba am juróom-ñeent fukki at te bàyyiwul am jàngale loolu dafay tekki wax nañ ni Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne magi maam Habibullahi la nga xam ne moo jur maam Assawaalo mi jur soxna si buñ masaa nodd day daw ba yére yi di xottiku di for ay dàllam di ko jox loolu ñoom ay nit yi diine lañ yoo xam ni dañoo sax ci jàngale diine ak tasaare ko looloo waral yàlla feeñal ci ñoom Serigne Touba dam ko feeñale itam mooy soxna jaara day yàlla dafay xëy na dafa jëfandikoo ci moom coobare suñ borom la rek dëgg la ndax ni ko yàlla sottale ci lépp sottal ko ci rafetal ko ci ay jikko yu rafet ci ak sell ci nangoo jaamu yàlla nangoo topp ab sëriñam déggal ñaari waajuram loolu am na ci lool ay effort ci waaye nag coobare suñ borom mi ngi ci ndaxte at yu néew yu mel noonu at yu néew te yu ëpp ci ak dundam nag fanweeri at ak ñett yi ñuy wax nga xam ni mooy ak dundam lu ëpp ci lim ci sottal nag ci ba mu koy sottal ci lu at yu gën a néew la am ndax soxna si waajuram mu jigéen wi ko jur muy maam Astawaalo mu tudd maam Aïchatu Mbakke di doomi Ahmadou Soxna Bousso mu maam maaram soxna Astawaalo dund na téeméeri at ak fanweeri at waaw 130 ans ci li sëñ Moustapha Lo wax ci téeréem boobu mu bind ci maam Jaara nee na ci biir dundam googu nee na 108 ans yi muy téeméeri at ak juróom-ñett yi maam Astawaalo daf ci daan naafila guddi gu ne kaamil bu alxuraan boo xam ne 2 rakka la ko daa def téeméeri at loolu mësuma dégg ci histoire góor mbaa jigéen bu ko def jigéen sax laa mën a wax jigéen ju mas a taxaw ci téeméeri at ak juróom-ñett 108 ans yoo xam ni amul genn guddi gi romb goo xam ne julli woo ci kaamil bu alxuraan ci 2 rakka loolu defe naa ba léegi mën na si na ko wër ci histoire waaye yaakaar du man da nga ko gis yemul ci loolu waaye xam-xamu soufisme bii muy tasawuf bokk na ci ñi ko njëkk xam ci Afrique jigéen ju ko njëkk xam moom xam naa moom lay doon ndax booba foo ko fekk ay jàllaa bi lay sol boo ko séenee sax da nga koy teg sunu sëriñ su njëkk sa nga xam ni dañ daan kaalaw mu doon ab yarekat ndax maam Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta moog maam su Astawaalo seen ñaari bàyyee bokk benn baay ndax kii Ahmadou Soxna Bousso ko jur muy maam Astawaalo kii Ibrahima Awa Ñang ko jur Ibrahima Awa Ñang doomi maaram la mooy magi Ahmadou Soxna Bousso maam Anta Ndiaye moom Mbakke moom soxna Aïsatu Mbakke la tudd waajuram dañ doon wax ni lu mu am mu dellu am ko leen wax ni leen dañ ko tuddee buñ ko dàkkantelee mu dund ñu dàkkantele ko Anta Ndiaye waaye moog maam Astawaalo ñu bari dañuy jaawale defe ni dañ ko tuddee te fekk ñoo boom ñaar ñoo bokk turandoo ndax ay doomi baay lañ ndeysaan waaw macha allah kon askan yu baax yooyu ca la soxna si
bàyyi ko. ndeysaan ñu gis tamit ci soxna si loo xamante ni maanaam lu rafle la ci suñu jamono. muy sutura. waaw soxna si dañoo gis. ci njàngale ku bëri sutura la. waaw xam nga te muy lu am solo nag ci suñu mbokk soxna yi ñu bàyyi ko xel ndax Serigne Bachirou dafay wax ci Minanul Baaxil Xadim ni Serigne Touba wax na ni soxna si de ku am sutura la. ndax bu amutoon sutura. xëy na Serigne Touba mii sunu yaakaar yorel ñu njëriñal adduna ak alaxira du fi toog te soxna si gis na ci moom mbir yu bare ay yu xar baaxe te mësu koo nettali mësu koo wax loolu dañ ci xamal ne jigéen daa war a téye aw làmmiñam ndax bari na soxna yoo xam ni seen doom bu xëyoon ci ndaw te yàlla feeñal na lu mat 4 liir yu wax ci kaw suuf yu histoire rencontré Seyduna Isa ak liir ba nga xam ni moo doon seere Yuusuf ba mu mat 4. dëgg la léegi bu am na ñoo xam bu seen doom xëyoon wax rek fi mu ne dañuy daal di wër ñëpp wax ko te doom ja mën naa am kon ca saasa lay dem. wallaahi sëriñ bu mag bi. si ni ko sëriñ Bachirou di nettalee. bi muy toll ci jamonoy ndawam ñi ko daa yor di ko gàddu. nee na suñ masaa dugg am mbedd. te lu mel ne ay rëng-rëngi adduna am fa sax day yëngu ba ki ko yor day daal di dëpp mu doog a bàyyi yëngu ba nga xam day dëpp. jaaree woon yoon mu bàyyi yoon ba mujj ñu xam ko ci moom. te loolu ci jamono daw la ak yeneen yoo xam ni. feeñ na ci moom. fi mu xàmmee. la noppee yéeg ci kaw lalu maam jaara. ba mu xàmmee la ci moom soxna si itam. wax gi mu doon wax sëñ Maam Mor bu moom soxna jaara ak sëriñ bu mag bi naan leen di waxtaan ak ñoom ci jikkooy gaa yu baax yi. di leen dajale di waxtaan ak ñoom ci jikkooy gaa yu baax ba noppi ni leen. min da bi saalihiina xiyaamul layli nee na leen aaday gaa yu baax yi mooy taxaw guddi. loolu tax nee na sëriñ bi ca saasa dafa tàmbali di taxaw guddi te booba sax dalagut baa ci lu ñu xam nga xam da daan taxaw guddi gépp ngir xemmem jikko yu rafet yooyu ko soxna si doon nettali ci gaa yu baax yooyu waaye sutura si mooy soxna jaara amutoon ab xarit wala wéttal téere baa di waxtaanam la wékat boo mës sa julli te jàpput masa julli te werdut téere baa di waxtaanam alxuraan moo doon wéttalam wi nga xam ni bu bëggee waxtaan maanaam ni ko jigéen ñi defee nga xam dañuy dem am xarit di toog di wax lu ne ñu def ko moom bu bëggee waxtaan alxuraan lay jël di waxtaan ak moom. ndeysaan macha allah kon dégg nañ jikko yooyu nga xamante ni moo nekkoon ci sunu maam soxna Jaaratullaahi dëkkaale yàlla bi. ndax xam naa ni moom fii moom ku fi liggéeyul wala ku nekkul ci la nga war a nekk yàlla suñu borom du dëkkaale ak yow waaye Mbàkke balay sa buri sëñ Mbàkke Maram dama koy jox micro bi Serigne Cheikh Mbàkke imam Mbàkke ñuy gis ni saa yu Poroxaan teroo nga waajal ngontu maam Jaara Buso ba su ma juumul sax bii di ñëw la 15 février bii la war a doon ànd koog ñëpp waaye nag yaa ngi ko tàmbalee Europe. wàcc Mbàkke loolu nu mu lay def. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi loolu te wér ci biir ñaan googu nag ci la ñuy ñaanal kilifa diine yépp di ñaan ñëpp suñ borom mottali seenu liggéey seen émission bi nag di dal jàmm yàlla nañ dal ci jàmm. Dakar instant yàlla na ko waa Dakar gépp di seetaan instant bu ne. amiin ak sëñ Touba. waaw di sant bu baax nag si kàddu yi sëñ Maam Thierno doon yëkkate. yu doy waar. waaw di sant bu baax borom xam-xam bu rafet lool. koo xam ne nag li tax ma naw ko di bëgg di toog ak moom ci xeet yu mel nii. maanaam moom deful métier moo xamante ni ci li muy wax da koy def ngir di am lu mu ciy séentu. dëgg la maanaam dafa am xam-xam boo ko suñu borom dénk. ba noppi mu jël xam-xam boobu. maanaam di ci liggéeyal sëñ Tuubaa looloo tax ma bëgg di déglu ci ay jataayam ay waxtaanam ak di ko seytaan waajal bis boo xam ne bisu ngontul soxna jaara waajal màggalu soxna jaara muy la 15 février ñu koy amal fii balaa dara nga am leneen loo ma waxaat mooy bis bi nga xam ne moom la ñu njëkk a def muy ca France muy kennal sëñ Tuubaa kennal sëñ Tuubaa googu ñuy def moo juru lii ndax sëñ Tuubaa li tax ma ne nañ ko kennal moom dafa kennaloon kenn ki ca ba nga xamee ne kennal ko jafe na. dëgg la waaw ba nga xamee ne kennal kenn ki jafe na moom ca la jëloon ay engagement kennal kenn ki
ndeysaan. te loolu moo ko yóbbee lii yëpp. te loolu suñu njëriñ la. looloo tax nag ñun ñi ñu war a ñëw nag kennal ko bañ koo yemale kenn. looloo tax man ma koy kennal. dëgg la loolu ñu ngi koy defee bitim réew. li nga xamante ni nag mooy soxna jaara ji. yi ko waral dafa bari. ba ca njëkk mooy sunu waajur yàlla dafa dogal ginnaaw bu mu bokkee ci soxna si comme ni ci ñëpp bokkee. yàlla defal ko cërub maanaam mu nekk fa doon jiite ca dëkk ba. lu tolloog fanweeri at ak ñett. yàlla dogal na suñ jëmm yu xeebu yi sax fa lañ juddoo. loolu cër la boo xamante ni kenn mënta lim histoire u Sénégal te boole woo ci sëñ bi. te moom mooy sunu lépp muy sëñ Moustapha Imam. dëgg la. yàlla dogal itam ñu bokk ci soxna si fas yéene maanaam di ko liggéeyal. liggéey boobu ñu koy liggéeyal nag yaatal nañ ko samp nañ ay daayira yi soxna jaare yu bari yoo xam ne nii samp nañ ko ci Thiès am na benn fédération bu mag boo xam ne ñoo ko fa taxawal. Thiès. kenn mënta lim liggéeyu soxna jaar bi ca barab ba ca daara ja ba nii te maanaam limu kuréel yooyu ñu fa taxawal. ba fii ci biir Ndakaaru Njaay ak yeneen dëkk yëpp. kon ñaari yooyu war naa tax maanaam biir bisu soxna jaara maanaam ñu am nuñ ciy taxawee. la ca des it ñuy sëtam ba noppi itam bëgg a jariñu. di ko liggéeyal. loolu nag waral maanaam su yëf yi jub seetee ñuy def benn yëgle daal. fàttali ne maanaam ñi ngi waajal bisu soxna jaara bi. ndax ñun dafa am taxawaay yuñ cay taxawee waaye taxawaay gi nag mooy gan ña fay ñëw dafa am lu ñu leen di waajal. muy bernde yi. loolu mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak ñun. ñooy waajal yooyu. yooyu dafa laaj waajtaay. la ca des it mu doon liggéey boo xamante ni kenn dootul laajte ci sëñ Moustapha ca Poroxaan ay liggéey yu bari yoo xamante ni da koy taxawal. te yooyu maanaam mbooloo mi ñoo koy def. bu jub seetee nag dañuy yëglu maanaam waajal te itam yàlla dogal ñu ànd ceeg soxna mu xayri moom it mu am kuréel gu mu taxawal goo xam ne. dafay liggéey ci kër soxna jaara ji. muy ca daara ja ak ca barab ba ay matériel yu muy laaj ak ay bagage yoo xam ne da koy jëmale foofu. loolu dëppoo gi ñuy fàttali bis bi maanaam waxtaane wàccaay bi. waxtaane kan mooy soxna jaara waru ay borom xam-xam ñu waxtaane ko. jàng fay kaamil alxuraan yoo xam ne dañ koy féetale soxna si. jàng fay xasida. maanaam waajalee ko bis bi saa bu ñu ko defee rek ñëpp dañu xam ne ñi ngi waajal màggal gi maanaam yooyu daal yëpp dafa waral. maanaam ñuy màggal soxna si. alhamdulilah waaw loolu bokk na ci waaw. waaw ñu ngi dégg wéykat yi dañ koy wéy naan soxna jaara Buso day jënn jigéen gi am màggal bi. fii nag ku def lu rëy da ngay am lu rëy. ndax kuñ ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaay waajuram ci saayir. kon kooku xam nga ni doo kenn te kenn du yow Poroxaan fu mu ne nii dem fa dafa neex. loolu Mbàkke. dëgg la waaw dem Poroxaan moom neex na. waaye xëy na ku xamoon histoire. bu ñu ko nettalee tuuti ñun liñ ci jot a xam. ak nam demee woon ba soxna jaara dem foofu. wallaahi azim. métti woon na faaw mu demee nii mu demee. waaye Mbàkke dañoo gis ni ci say liggéey. maanaam da ciy bëri ay nasaraan. yoo xamante ni dañ ciy ëpp daal. nasaraan yi soppanu nag ñu xaw a laaj. waaw nasaraan yi de bu weesoo li nga xam ne sëriñ bi ci boppam moom dafa wax ne maanaam danañ mujj ñoom ci seen bopp ñëw ci ab liggéeyam. yàlla dafa dogal ñun suñu liggéey dafa yaatu. ndax dañuy liggéey boo xam ne dafa yaatu lool maanaam ci biir Europe gi. daanaka dëkk yëpp dañ ciy dem. te itam maanaam ñun dañoo nekk jëmm yoo xam ne loolu ñu ngi koy sant Sëñ Tuubaa. maanaam suñu tànk bi saa bu ñu ko yëkkatee yéeg ci avion wala ci oto wala ci train fu mu mën a doon rek maanaam ci ndigal la ñu nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa. macha allah waaw amul benn yoon boo xam ne maanaam danañ seqi suñu tànk nekk ci loo xam ne dëppoowut ak maanaam suñu ndigali kilifa muy sëñ Moustapha. ci biir loolu nag liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ bi te mu dëggu ci ñun nag. ñu ndax dañ koy yëg. liggéey boobu nag moo ñuy dimbale ba nasaraan yi maanaam saa bu ñu gisee wala ñu toog ak ñun. maanaam dañuy am yëg-yëg ci suñu jëmm yu xeebu yi. ci biir loolu nag bu ñu leen waxee ñun maanaam ci lu ñu nekk ak ki ñuy liggéeyal loolu ci ndimbalu suñu borom nag lu ci bari yàlla dañu ci dimbale ba ñoom dañuy fekk ci loolu. man li ma tuubal ci ay nasaraan mënu ma laa wax ni mu toll. daa bëri waaw li ma tuubal ci ay nasaraan kenn xamul nu mu toll yoo xam ne fi mu ne nii may wax ak yow. am na ñoo xam ne ay sénégalais lañ. ak ay sénégalaises juddoo ci diiney lislaam juddoo ci tarixa murit te la ñuy def ci yoonu Sëñ Tuubaa
ñooñu duñ ko def muy ci njàngum xasida ak ci doxin woo xam ne maanaam soxna jaara da ko daan dox ak sëñ Tuubaa di ko digle ak ci jëf loolu man xam naa ci ay tubaab yu dul jeex du man kese nag njabootu sëñ Tuubaa gi kenn ku ci ne comme am na fooy féete sa maam di ko liggéeyal am na ci ñeneen ñoo xam ne it loolu ñu ngi koy def macha allah alhamdulilah loolu moom Mbàkke lu leer la ndax buñ sukkandikoo foofu ku nekk xam na ko Cheikh Mourtada Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba ci Serigne Mamour ñu koy ñaanal mu yàgg yokku wér ndax Serigne Touba nag moo ko wax lil xaatatul bii daan waaw dafa njëkkoo bii daan doo ko wax soo daan kon maanaam loolu Mbacke bu amee war na bis bi lan lañ ci nar a ñëwee ak nan lañ ci nar a defee ñi ci ñëw waaw bisu soxna jaara boobu ñuy waajal tay muy le 15 février bu soobee yàlla incha allahu rabbi bu ñu demee ba 17h dinañ jàng ay kaamilu alxuraan man nag ndaje yi may sabab man nga xam ne man maa ko sabab moom sama ndaje moom damay bëgg ñun buñ fa nekkee ba jóge fa daje cee ngërëmal sëñ Tuubaa bëgguma ñu ne fa maanaam di nekk ci yoo xam ne amul ñu njariñ loolu moom wax dëgg yàlla suñ jëmm yu xeeb yi moom weesu nañ ko dëgg la ndaje mu ma ko fekk nag ci jotaayi sëñ Tuubaa yi danaa fa dem ngir nangam bu ma fa toogee dinaa fa toog ngir nangam waaye man lu ma yilif moom bala ñoo def dara li ñuy njëkk mooy alxuraan ndax sëñ bi léppam alxuraan ci jiitu la ca desit mooy xasida danañ durus xasida la ca desit mooy danañ ko yëkkati def njàngum kuréel la ca desitam mooy bu nit ñi toogee danañ waxtaan ak ñoom ndax ñun dafa am loo xam ne dañoo war ci mbokk taalibe yi maanaam ñun dañ ñoo topp ngir jëmmi sëñ Tuubaa dëgg la ñun nag amaana suñ jëmm yi sax nag maanaam nañ war a mel sax meluñu ko waaye jataay bu ñu toog ak mbokk taalibe yi donte fukki minute la war nañ leen a wax loo xam ne maanaam dañ leen koy dolli donte xam nañ ko sax donte xam nañ ko maanaam dañ leen ko war a wax ndax loolu suñu warteef la looloo tax jataay bu ma amal man faw ma jël koo xam ne nii day toog di wax lu leer nag waaw loo xam ne lu leer lay doon du doon waxi daanu ñu teg ko ci xam-xam ñu mën koo déglu ci lu dul ay daanu déglu ko ci xam-xam looloo tax lu ci bari sëñ Maam Cerno mi moo koy def wala keneen ku mel ne moom suñu noppee nag njàng mi comme daa bëri façon te murid yi kenn ku nekk dafa am lu lay bégal ñii buñ gisul ñu tasaare jukki bi duñ bég dëgg la ñii buñ gisul ñuy durus duñ bég ñii buñ déggul kuréel duñ bég ñii buñ gisul samfaal duñ bég ñii bu xiin amul duñ bég yooyu yëpp nag danañ ko fa def yooyu yëpp la ñuy def man ndaje mu ma am yooyu laa ciy def waaw nga xam ne dara du ci génn sëñ bi bu ko defee 23h quelque mu jeex ñu daal di def ay xewal dem noonu laa koy waajee ci màggal yeeg yooyu yëpp noonu lay demee xëy na duñ la ni sa kàddu gu mujj mukk Mbàkke te ñaanuñ ko dañuy ñaan ngeen yàgg yokku te wér loolu mais lan la ñuy tënkee émission bi waaw émission bi daal li ñu koy tënkee mooy bari na fi ay émission yoo xam ne ñi ngi daw ci télé yi yu bari man sax li may seetaan télé moom bariwul waaye am na ay émission yu bari yoo xamante ni ay chaînes yu ñëpp xam lañ ba ñëpp xam leen xëy na bii ñu bari xamaguñ ko te ci door ngeen toll waaye li ma ci jot a yëragul ak lii ngeen ñëw nii fekk suñu ci jotaay bii gis naa ci loo xam ne bari na ay chaînes yoo xam ne ñëpp xam nañ leen ñu ngi teg yoo xam ne yée ko ëpp solo foofu kon nag maanaam dalal jàmm gi damay ñaan ngeen dal ci jàmm ba noppi itam seen chaîne bi ngeen dem ba mu doon liggéey boo xam ne maanaam day bët maanaam nekk international chaîne boo xam ne ñëpp a koy bàyyi xel waaw loolu daal laa leen di ñaanal di ñaan nag ci jeexantal gi kàddu yu mujj yi di ñaanal bu baax nag maanaam sëñ Muntaxa ci biir ñaan googu boo ko ñaanee rek maanaam képp kuy kilifa ci yoonu murid dugal nga ko ci kuy kilifa ci diine yi lislaam te jiite ci yeneen këru diine yi dugal nga ko ci ndax moom itam wax dëgg fa yàlla képp kuy murit nag te bëgg a dox maanaam boo koy déglu te di ko séen bu soob yàlla da nga dox kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te yor di la ñaanal yow nag suñu mbokkum taalibe moo xam ne yàgg nañ lool at yi gënee tuuti ñu nit suñuy at gën a tuuti comme yow xam nga ma sax ci sëñ Tuubaa rek lañ mos a ne booba laa la xamoon ngay nab bi ci sëñ bi waaw kon yi ngeen nekk nii maanaam bu leen ci xeeb seen bopp ci dara ni ngeen dem ba yegg ci fu ngeen ci bëgg a yegg alhamdulilah rek yaa ma gën a xam man xaw ma ci kaw leen jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàccal nit ñi waaw Dakar Instant dama leen di suivre si
page seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant dafi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.